حديث ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هند ولنا في المقالات. salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di ànd ak yéen it di séentu màggal gi te di ko waajal di ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te luñ ci def rek suñu borom nangul na ko ci barke sëriñ bi nangul na ko yéegal ko ci jëfam yi ak liggéeyam ba muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xanaa di fàttali sama bopp di fàttali lenn ci bokki taalibe yi rek ñu bàyyi xel ne ki man bay rey giléem mbaa muy rey nag mbaa xar mu rëy rëy mu seer a seer na bàyyi xel ñi den nag moom te bu ñu añee duñ reer te ñooñee de amoon nañ yéene rey giléem ndax kenn ëpp leen pas-pas waaye yàlla moo leen nattoo mënuñ seen bopp. kon nag képp koo xam ne sun borom may na la nga am lu la ëpp bàyyil xel ñi mel noonu ñu ne ci sancaan yi ak ñu ne ci biir dëkk bi sax am na ñu ne ci sancaan yi ñoo xam ne li màggal gi neex léeg-léeg du neex ci ñoom ndax ñu ngi ci ay jafe-jafe te ñoo ñu mat a ba xel lañu ñi man dara nañuy dimbale ñoo ñee mënul dara seen dara di leen fa fekk te yàlla rek tax ak jàppale sëriñ bi ci cant gi. am na ñoo xam ne amuñu ndox muñ naan fekk leen fa ak i citerne wala jumtuwaay yuñ mën a amee ndox yët leen ak galaas ak i xéewal baax na lool. dimbali leen ci ndawal baax na lool dimbali leen ci lëf ci xaalis baax na lool ba ñoom ñu yëg ne tey jii ñu ngi ci biir cant gi di santale sëñ Tuubaa boroomam ndax yéene lañ cay am lool waaye mënuñu ko te duñ mën a ñëw ci dëkk bi di wër fu ne ñu taxaw fa di ñaan. askan woowu yi bàyyi seen lépp bàyyi seen cosaan bàyyi seen i dëkk ñëw ci dëkk bi te fañ nekk xéewal ga àggu fa ku man di fa àggale sa dara sëñ bi dana ko gis lool ndax sëriñ bi ñëpp a yem ci moom te ñooñee lott nañ sonn nañ manqué nañ yu baree bari yooyu ñu manqué te doomu aadama mënu koo ñàkk nag lu ci waaye man jàppale leen ko rek ci liggéeyal sëñ Tuubaa la bokk ci santale sëñ Tuubaa la bokk. maa ngi koy fàttali sama bokk yëpp di ñaan yàlla may nu fekke ko àgg ci ak jàmm te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. wa rufxatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maa alwafaa'i bi sidqin fi l-uquwaati wal kullu min jumlati saadaati zu rutabin yakfi l-muriida mariidan fa gaaya